waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen ziar di dikk ak yéen ci lu gàtt rek wax dëgg tey nekkuñu daara ji ñu fii ci kër gi dañ ma indil benn vidéo boo xam ne gars yi ñi ngi ko jëlee ci internet ci YouTube bi wax ni benn waay boo xam ne dafa nekk ci jàkkaam di wax ay nitam ni leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo digle ni bu ñuy julli nañ xam léegi nag mu tegtaloo ni yonent bi moo ni inna ma'shara al anbiya umirna bi ta'jili fitrina wa ta'khiri suhurina wa an nadaa aymana ala aysaani wala ala shama'ilina xadis boobu bu ngeen demee ci YouTube bi wax naa ci yu bare waaye nag comme lañ ma dikkal loolu foog ma leeral ci xadis boobu wérul parce que benn ci ñaari yoon lay jaar benn mu jaar ci Talhat ibnu Amr wala Harmala ibnu Yahya al Misri bu ngeen xoolee ci taqribu tahdib ibnu Hajar lii la wax dafa ni Talhat ibnu Amr ibnu Uthman al Hadrami al Makki mu ne matruk ibnu Hajar Asqalaani moo wax ni matruk kon nee na Talhat ibnu Amr ibnu Uthman al Hadrami al Makki mu ne Talhatu moom matruk boo demee ci yëpp waxoon naa ko ci YouTube bi maanaam yi luñ préparé woon la bu yàgg xaafis ibnu Hajar ci tarxiisul xabir maanaam ci juzul awal page 548 nee na dafa ni fii xadiisi ibnu Abbas hada tafarrada bihi xarmala mu ni qultu axsha an yakuna alwahmu fii min xarmala boo demee ci siir alaami nubala moom dafa ni xarmalatu qaala abu xaatim laa yuxtaju bihi abu xaatim nee na laa yuxtaju bi xarmala ibnu adi nee na saaltu abdallah ibnu muhammad al farhadani an yuhaddisani an xarmala fa qaala mun ko xarmala daif kon bu dee ci yoonu Talhat ibn Amr Talhat moom wax nañu matruk la bu dee ci yoonu xarmala am na ñoo xam ne si wax nañ si xarmala ci boppam maanaam kii dañ am na ko laaj boo demee ci Uqayli ci kitaabu duafa boo demee juzul awal page 322 nee na xarmalatu bnu Yaxya al Misri dukirat anhu ashyaa samija karihtu zikraha nee na xarmala ibnu Yaxya al Misri wax nañ ma ci moom jikko yoo xam ni rus naa sax di ko tudd ndax ay jikko yu ñaaw kon benn mu jaar ci tariqa xarmala wala mu jaar tariqa Talhat ibnu Amr wax nañ ni xadis boobu moom wérul